gekki ndaw ji xam nañ yàlla tiifu bëgg wasini hôpital ba sori la ñu teg la ci saret nga naan yàlla tiifu ba fajar avec Bassirou Diomaye Faye ambulance soo tollee ci waxtu mucc ambulance médicalisée lañ lay indi depuis 1960 sëñ bi kaay ma jiite la kaay ma doon sa surga ku la ci fay xaalis waxu dëgg yeewu leen programme Bassirou Diomaye Faye bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Dendey ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa gu tedd gi ñu doon saafonte léegi di ku xam li xew ci réew mi di patriote pire nag ndax buñ yaakaar ne patriote mooy ki bokk Pastef képp ku bëgg sa réew rek patriote nga te bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu yàlla xubwatul minal imaan yi waaye ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Thioro honorable député di nuyu kilifa yi ñu àndal sëñ Assane Mbacké di nuyu ñëpp rek damay bañ a lim di juum waaye comme ñi ngi ci catul liggéey bi il faut bala ñoo ñëw ci programme Bassirou Diomaye Faye lii élection jeunes yi la te yéen war ngeen a xam ne yéen ñii fi des yéen ak seen mag wala seen rakk yi nga xam ne Macky Sall daf leen a fi daaw maanaam daf leen a rey yéen ñi ñëpp nag bu mbirum Macky Sall continuer seen mbir mën naa egg ca seen mag yooye na ngeen ko xam gis nga Senghor ba mu gañee réew mi dafa ñëw ci sëñ Fallou ne ko ñaanal nga ma ba yàlla jox ma réew mi damaa ragal ñaar sëñ Fallou ne ko lan mu ne ko damaa ragal kaso damaa ragal ñu rey ma ci nguur sëñ Fallou ne ko waxaat ko mu ne ko damaa ragal kaso mu ne ko bul tëj kenn mu ne ko damaa ragal dee ci nguur mu ne ko bul rey kenn Macky nag rey na ñëpp tëj na ñëpp excellé ñëpp léegi nag lii élection jeunesse bi la yéen seen yi laay waxal gis nga li ñu war dinañ ko def dinañu fexey oto yeeg lépp mat mais man bala ñoo wax oto yi am ngeen ay saret ndax nguur gi fi nekk ay njublang lañ pare nañ pour louer oto yi nekk Sénégal yëpp jël yin ci soxla yi ci des ñu denc ko ndax ñoo yor nguur gi te yàgg nañ koo def yéen bu leen xaar balaa oto yi ñëw bu ngeen xaddee ku ne am nga sareet sa kër ku amul sareetu mbaam am nga bu fas maire bi ne ci kër gi logg-loggal sax jëlal teg ci kaw sareet bi soññ waa kër gépp ñu yéeg boo demee sa waa kër woote ba pare nga ñëwaat tekki maire bi kër gi ci tege nga dugg ci jël leen yéen ñi nekk ci dëkk bi am oto ak yéen ñi nekk Touba jeunesse bi laa koy wax fuuf jeunesse mën a nekk lii élection jeunesse yi la parce que yéen li tax ngeen taxaw jàkkaarloog man paakab Macky Sall bi mu leen rendee dafa egseegut ci yéen wala ngeen rëcc ñaar yi rek a mën a nekk mais Macky fexeem bu juboon yéen ñi du ngeen dund waaw non da lay rendi wala mu rendulu rek ñaar yooyu mën a nekk sëñ Mansour may ma tuuti rek xam naa maa ngi xaabaabal sax waaye may ma tuuti rek bu ko defee nag ci beneen côté bi ma ñëw ci wàllu programme bi ndax fu ñu dem war nañu wax programme bi lan la ba pare nag xër ngeen ci Ousmane lool waaye Barasale mënta woote te seetu Pastef mënta woote na ngeen ko xam beneen bi programme bi nga xam ne moo fi mas a nekk depuis 1960 sëñ bi kaay ma jiite la kaay ma doon sa surga ku la ci fay xaalis waxu dëgg yeewu leen programme Bassirou Diomaye Faye bii mbay boo nee njàng mi mën nañ ne 40% budget Sénégal ci njàng mi la jëm waaye budget Sénégal musul préparé dara pour mbay mi te mbay mi buñ koy wax dëkk yi ñoo tax waaye Bassirou Diomaye Faye nee na 10% ci budget réew mi léegi dañ koy def ci mbay mi ba pare xam nga ne képp ku naan la bayal 3 mois nga dund ci at dalay nax dalay rey bëggul nga lekk ceeb bu niin bëggul nga lekk ganaar nan ngay bayee 3 mois ba ci dund atum lëmu dalay nax Bassirou Diomaye Faye nag nee na day installé mbayum noor ak mbayum nawet heure boo palee ci nooru nawet
heure boo paree ci toolu nawet yi yaa ngi jëm ci tooli noor yi te duñ leen jox tool yi rek bàyyi ko noonu de dañu leen di jox suuf parce que Bassirou Diomaye Faye ba mu leen di xeexal seen suuf ma nga impôt tey sax waa kër Amadou Ba yi ñu ngi dugg ci dëkk yi di kàcc naan Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a nungu bourse familiale waxul dëgg Bassirou Diomaye Faye ca kaw ga la dëkk loo am ci sa biir kër am na ko këram am na sareet buñ takk ca garab ga am na gonga day yëy pëtam day mboolu Bassirou Diomaye Faye day mboolu Bassirou Diomaye Faye am na mboolaan day rocci kon li ngeen di yëg la yëg bu ngooñ manqué mbaamam dee bu ripaas manqué fasam dee moo génne yem lu ngeen di dund bit sa boobu nag mbayum noor moomu nag may ma eggal rek Mansour xam naa bu garaawul sax bu ma waxati waaye bu may ma rek non dëkk bi dañoo génn te dañoo sonn te am yaakaar waaw léegi nag waaw léegi nag ba jigéen ñi dégg ngeen xale bu juddu am 0 ba 5 ans état bi mooy yor fajam ak njàngam yéen ñii nga xam ne xam ngeen yàlla tiifu yéen a jàkkaarloo man jeeg ki ndaw ji xam nañ yàlla tiifu bëgg a wasi ni hôpital ba sori la ñu teg la ci saret nga naan yàlla tiifu ba fajar avec Bassirou Diomaye Faye ambulance soo tollee ci waxtu mucc ambulance médicalisée lañ lay indil nga dem mucc ku waxati yàlla tiifu jàkka ja nga toog wala nga yor sa kurus di koccal naan yàlla tiifu waaw dégg nga loolu nag pour ngeen mën cee jot ak privilège yëpp te it lépp luñ leen wax ci programme Diomaye mën naa nekk am ngeen or am ngeen jama am ngeen zircon am ngeen lépp mën ngeen a egg ci di fayeeku te du ngeen liggéey waaye lépp nag bu ngeen ci bëggee egg këyit bu weex waa ngi nii mii nii waaw gis ngeen ko lii daal na dugg ci biir urne bi ba weex tàll maire bi nekk di jaay caaf nag bëgg naa ca wetam bopp fas ba fees fa dell wasalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jégalu xabaabal jël salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen waa Dendey xam naa ne kii wax ak yéen war ngeen koo xam doomu dëkk bi mooy wax ak yéen kii wóor ne moom ku bëgg dëkk bi mooy wax ak yéen te bu ma ko waxee xam ngeen ko bu fekkee ne du ma ko war ngeen a xam bokk naa ci ñi nga xam ne si jeunesse bi nga xam ne si ci ñi njëkk a taxawal fii defar ci am na ci taxawal taal lamp dëkk bi ba ma leen wax yéen waa Dendey da ngeen xam ne lañu daloon ci 1984 lañu am sunu courant bii Dendey 1984 ci lañu am sunu laara bi boo fa tey mënut a ñuul waaye nag képp koo xam ne si jàpp nga sunu projet bi jàppale borom sikkim bi na leen wóor ne noonu sikkim bi ñuulee yoon wi dana ko ñuulee inshallah waa Dendey na ngeen xam ne ñun njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé lañ te du mu suñoo deltu gannaaw te wóor nañu ne ku nu mas a jàppale da nga am li nga bëgg ndax fii kat fi la ñuy taalee bagage yi te taal nañu ko te wóor na ma ni li ñu bëgg danañ ko am inshallah rabbi maa ngi tuub tey jéggalu damay bañ a xaabaabal waaye xam naa ne tey kontaan naa ndax fi ma jaar boobu ba tey maa ngi am na nit ñi rek di daar waaye dama doon xaar bis ndax bis ci biir bis yi la waaye tey fii mooy bis bi jërë ngeen jëf daa jox